auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taaliba yi gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu fas yéene dikkaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Arouna Ndour Maraqib tey di guddi juróom-benneel ku si julli ñaari rakaa bu si nekk faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ca maqama ibrahima junney rakaa julli ci jàkkay màkka junney rakaa saraxe junney dërëm léeg-la junne ñu xiif te dina mel ni it ku jox ndogu xeet yit bi sallallahu alayhi wa sallam gi yëpp te bu faatoo des na ko boole ca gaañ nga xam ne dañoo dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee te buy dekki dina ànd ak leer bu mel ni jant bi te dina tàbbi aljanna te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu